ñu ëlbatiku daal di football fee ñoom tànn seen yéen ba mu baax dem fóotal seen bopp daal di paaseel moom daal wàcc na ko li muy dund moo koy dund ci biirum néegam moo tax ne jabari jàmbur kenn du ko gërëm ngërëm li ci mbedd mi bokkul ak ngërëm li nga xam ne moom moo war a am ci biir néeg bi yaa ngi gërëm jabari jàmbur fekk la jëkkëram di daj billaahi wallaahi dafa noppi waaye su ko waxoon sax musiba dafay am mën naa tukkal jamono waaye su génnee lim lay won ci mbedd mi du bokk moo gën a moo ko pooj ci mbedd mi moo gën a neex làmmiñ ci mbedd mi màggat mu ne ci koñ bi mën nay togg jëla tibal la yàkkal di la ko yóbbul waaye jëkkëram amul jàmm ci biir néeg bi jëkkëram amul jàmm ci biir néeg bi ma yaakaar ne néeg bi ci la wala du foofu maanaam nga baax ci mbedd mi ak ci aneer yeeg yooyu ma yaakaar ne baax sa goro ak sa borom kër ko gën nga baax ci mbedd mi baax ci xarit yi baax ci dëkkandoo yi baax ci ñëpp man de suma sañoon nga baax ci sa jëkkër baax ci sa goro moom moo ma ko gënal ndax nee nanu képp ku la naan kaay ma digal la te bu ko sab goro yëpp nee nanu kooku ba ko képp ku la naan kaay lii ma lay wax nag bu ko wax sa jëkkër nee nanu kooku su fekkoonte ne sab xarit la def ko ab noonu ci bis ba def ko ab noonu kaay ma digal la waaye bu ko sa jëkkër yëpp ñëwal ma teg la ci yoon wax la nu ñuy séyee waaye bu ko sab goro yëpp jigéen jooju boolewu ma ko ci jigéen ji may jooyal mooy jigéen ji ma la wax ne doonoo jekki-jekki won ko ginnaaw defut waxut ñu dem mu daje ak góor goo xam ne jikkoy gileem la yor day sëgg ci garab gi am xelam nekk ca garab gële mën naa jóg léegi ñàkk léegi ay millions ci jigéen tey soo gisee jabaram bëgg koo yërëm jigéen jooju laay jooyal waaye jigéen ñi ma la li ma léegi ñëpp ñooñu waxuma ak ñoom taaru ginaar nanu yor soo leen gisee ci biti rafet na lool rawatina su naaj wi tàngee ba tàng rafet na lool waaye woo soo leen toppee ba fa ñuy tëdd rek nga jéppi leen xam ne ñi amal lu nu seen borom kër njariñ amul génn góor gu nu amal njariñ génn góor ñoo bëñ buy mettee yem wekki rek sànni foofu nan ne jërëjëf papa kontaan nañu ci bu baax a baax a baax donc thème baa ngi noonu sénégalais ñu jàpp ko numéro téléphone yi aussi ñu ngi noonu au bas de l'écran dañuy jël kàddu gi rek daal di koy jox Oustaz Modou Fall moom itamit mu introduire laataa ñuy ñëw ci Prospère maman Oumou ak Ben Benoît. jërëjëf Sophia jërëjëf Père yaakaar naa indeeti ngeen thème bu am solo boo xam ne bu ñu ko traité am naa yaakaar ci ni ñuy suivre ñëpp danañ ci jëlee njariñ muy lu bari ci Sénégal Sophia. nekk ak sa jëkkër ñu ne diw lay sëyal mais buum bi doo nga fa nekk mooy ni diwee soxnaam doo nga fa nekk mais amul benn devoir bu war ku góor ki ci jabaram boo xam ne ku góor kaa ngi koy def am na ñoo xam ne dañoo abandonné seen aawo ba nu amee deuxième femme la nu fàtte ku njëkk ka boycotté ko tegee ko à côté du ñu wax ay waxam am na ñoo xam ne bu nu ayee ci seen néeg aawo yi dañuy jënd jàngoro mooy bu nu fa demee wane beneen kanam damaa feebar nangam ak nangam fekk da nga koo jubluwul moo tax am na ñoo xam ni itam dañ leen di dëddaleeg seen jëkkër bul yaakaar ni abandonné yi nga gis yépp ku góor kii amee jikko déedéet am na abandonné yoo xam ne def la du tayef de am na abandonné yoo xam ni nit a sol ay dàllam dem dëkk ak dëkk fay xaalisam ne dama bëgg nga dëddale sama jëkkër ak diw bu mu ko xoolati na gën a show ci man fàtte yàlla jamono bi ngay def lu bon da ngay fàtte yàlla ba kii benn am na de jamono bi ngay def lu bon da ngay fàtte yàlla ci sa xel xalima am na de parce que fàtte nga ni borom bët bu rëy bi mi ngi la tiim parce que moom laa taxuzuhu sinatun wala nawmun moom du gëmmentu du nelaw du absenté am na de yàlla nee na ni ngay toogee ba mu yàgg yow garde corps bi nga ni wàcc naa na ma keneen remplacé parce que man damaa sonn nee na fekkuma ci man yàlla du ma gëmmentu du ma nelaw du ma sonn du ma buuse waxtu wu nekk li jàmm bi nekk di ko def yàlla nee na maa ngi jàkkaarloog loolu am na koo xam ne nag daa nekk ak borom këram ñu abandonné ko boycotté ko yor sa ñaari soxna féete kenn ki bàyyi ki ci des maandu woo te yàlla ñu digal pour ñu maandu inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa idil qurba yàlla nee na maa leen digal ngeen maandu tey rafetal ci seen mbokkum jullit maandu kon devoir la mais yor say ñaari soxna te yamale woo leen
jeng ci aawo bi bàyyi ñaareel bi wala jeng ci ñaareel bi bàyyi aawo bi te alquran waxoon ñu ni takk ñeenti jabar du farata ku mën a yamale takkal ku ko mënul bu ko def fankixu maa taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa yàlla ne na takkal benn takkal ñaar takkal ñett takkal ñeent waaye bu fekkee mënoo maandu ci say soxna mënoo leen a yamale parparloo bi mënoo koo gérer mënoo bañ a féete kenn di abandonné ñi ci des mënoo ni bu la aawa bi joxee ordonnance moom ngay jëndal bàyyi ñaareel bi boo tukkee ba ñëw boo indee sëri ci am na sa doom yooyu jox am ñooy bàyyi yamale woo ba say doom màgg ci loolu xam ne sam papa mii daa jéng ci diw yàlla nee na soo ko mënul yamal ci benn bëñ buy metti moo gën a noppale ñaari bëñ yuy metti kon képp koo xam ne da ngaa abandonné say soxna wala da ngaa abandonné sa benn soxna bàyyi nga li la yàlla sant. waaw mais oustaz yamale mënta nekk. yamale mënta nekk yow mi sax mënoo ko. soo yoroon ñeenti soxna ñoom ñëpp ñu bokk nekk ma yaakaar ne sunu borom moom moo ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu. loolu bokkul yàlla dafa wax ni doo ànd ak ka nga xam ne foo jëmee sab xarkanam mu jëmee fa ab xarkanamam moo oustaz nan ngay def ki nga xam ne soo oppee mu opp nooy def ki nga xam ne soo tëddee mu jàll sa ginnaaw nan ngay def ki nga xam ne foo jëmee sab xarkanam mu jëmee fa ab xarkanamam koo noonool te nga xam ne waroo ànd ak moom bëggoo mu ànd ak moom def na ko ab noonu daal di ànd ak yow kooku noo koy def ak ki nga xam ne saa yoo jógee fekk ko sa biir yi noonu saa yoo ne benn mu ne ñaar fukk ak juróom saa yoo ko joxee téeméer mu ëlbatiku ne la duma ko laal nga ne ko demal wuti dolli ca su wutee dolli ca rëdd ko ci miir bi soo demee ba yor mu ne la bii bis sàngam bii bis sàngam bii bis sàngam danga ma koy fay ak ki nga xam ne day dem di wuti ay càmmiñam di ko may muy ëlbatiku dugal ci njël li di nga leen yemale ah oustaz nag dox naa nag de doo leen yemale jërëjëf père yemale maanaam Sofia boo gisee charia wax yemale mooy li ngay séddale na nga ko yemale waaw ay gi père boo teeyul mënoo xam fi ma jëm waaw yemale ba kay li ngay séddale da nga koy yemale ay gi da nga koy yemale loo leen di jox ñoom seeni soxna boo ko mënta def ñeent comme ñeenti soxna nga yor bul jënd pour kenn bul gënale itam seeni doom parce que ñoom ñëpp ñoo yem ci yow mais xol bi ma am na ko mu gën a bëgg kenn mënta amandoo ñeenti jabar cofeel gi yem ci ñëpp mais ku ne xam na ni Seyduna Muhammad donc yemale gi ci mbëggeel gi déedéet yonent bi ay soxnaam xam nga ku mu ci gënoon a bëgg Seydatuna Aïcha daf koo soppoon yàllaa ko bindee cofeel boobu ci seen diggante loolu mënul ñàkk mais fi may waxee mooy lépp loo xam ne da nga koy defal say soxna moo xam matériel boo leen di jëndal la moo xam cadeau booy jëndal seeni doom la boo bañee sa kër tas l'islam nee na yamale leen ci lépp loo leen di jox kon nag yow góor gi nga xam ne Sofia da ngaa xëy abandonné sa jabar te defu la dara xëy dépense bu jot doo ko jox boo waree reer si doo reer si bu tabaski jotee ngay parloo boo ayee ci ñaareel bi di ko tagg di ko wax lu ne boo demee fee fas sa kanam maanaam di def yu sew kon saa su ma la déggee nga bëgg a ñeent ni ngay bëggee kenn ki à part yi nga wax ñu yemale ko mënoo ko bëggee ñaareel bi mënoo ko bëggee ñetteel bi mënoo ko bëggee ñeenteel si soxal ci say soxna il faut nga am ci koo xam ni mooy sa préféré loolu du nit ki mais yàllaa koy def même si njaboot sax xam nga yenn saa yi nga am juróomi doom mais daf ci am doom joo xam ni moom ñaare ki nga tuddee sa papa wala ki nga tuddee sa yaay cofeel bi gisoo cofeel bi maam di am ci sët cofeel la quoi waaw yaay ji ko jur amu ko ci doomam am na mère yoo xam ni boo laalee seen sët dañ lay jox seen bakkan bàyyil sama sët bi am na ñoo xam ne bu ñu leen tibbalee añ wala reer fokk ñu may seen sët ndax cofeel bi nu am ci moom cofeel yàllaa koy def mais du tolloo mais fi may waxee mooy koo xam ne dangaa am ñaari soxna Benoît jël kenn ki féeteeg moom ñu naan moom de aaw ñaareel bee ko xamal léppam nga fësalal sa moom la féeteel faalewu ko kële lu mu wax nga def ko histoire kële nag dem na ba am ay doom yu mag mënatul a tas parce que tas rafetatul ci digganteem ak ki muy sëyal mu toog fa nag di muñ te yàlla tax waaye damay faral di wax ni li olof Njaay di wax naan ku yàgg ci teen baag fekk la fa am na loo xam ne boo ko sëyee muñ jiital yàlla yar sa njaboot
orienté leen teg leen ci cadre siraatal mustaqima balaa ëllëga yàlla dina la teral ndax amul kenn li Seexul Xadim wax laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yëndëmu Seexul Xadim nee na ku jël sa leer jëndee ko lëndëm da nga ko réccu mooy lu waay lebal yàlla ci lu baax da nga fa yeeku nit ku nekk rek na nga sëyee seetlul yenn saa yi nga dajeeg nit ni ko kuy sa papa mu ne la diw kuy sa yaay mu ne diw nga ne acam yow mënoo bañ a am lii li ma fekke sa yaay dund ko ci sa kër baay ala kulli xaalin da nga tekki loolu dafay am kon message bi may lancé góor ñi abandonné seeni soxna nañ leen téye jigéen ku nekk ak moom da nga koy yërëm xelam matul daa bàyyi kër ndeyam ak baayam ñu dénk la ko yow góor pour nga doon ndeyam doon baayam waaw ki nga war a doon ndeyam doon baayam boo dëkkee ci di ko xor ñoññal ak di ko jooyloo Sénégal ngay gis kuy takk jabar mu doon 80 kilos par exemple wala 60 kilos ngeen dem mariage 4 ans bu xoolee ndaw si 2 kilos lay mat bu jéggee ndox kenn dootu ko naan nga bàyyi ko muy souffrir teg ko naqar muy jooy guddeeg bëccëg di wër ay këri càmmiñam di ñaan lu mu dundee or que jëkkëram milliardaire la wala millionnaire la fu mu jaar ñu ne diwa ka baax li père doon wax baax ci biti te boo ñëwee ci kër gi kenn du la jariñoo kon nag li may wax mooy képp koo xam ne dangaa nekk ak sa soxna wala nga nekk ak say soxna na nga leen yemale ñoo yem ci yow bis boo fi faatu woon aawa du ëppale ñaareel du ëppale ñetteel ki ñu fase sax te iddaam jeexagul ci lay bokk xam nga loo war a xam ñépp a yemandoo ci yow Seydina Muhammad dafa feebar ci mujjug dundam mu nekk ci sukuraat di waaj pour dem booba feebar na ba cër yi mënatul a tàlli mënul dox pour dem jàkka ja mais ci maandu teem daf daan wax ni néeg bu ma ayee nañ ma diri ma dem fa même bu fekkee sama feebar mayuma ma dox nañ ma yóbbu ci néeg ba ma fanaan fa pour jox ko àq bi mu moom ci man soxna yi ni waxtaan ñoom ñëpp ci seen biir daat ni moom l'islam lay doxal ak maandute